asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañu mbégte wala dikkaat yéen ci xibaar météo yi di leen xamal ni kat démb bu weesoo bët gànnaar bi ak côté sow réew mi Casamance taw na bu baax a baax parce que fan yëpp Casamance moom mi ngi taw fu mel ni Cabrousse am na téeméeri millimètre ak juróom-ñaar fukk ak ñeent diggante Thionke Sil Cap Skirring Tendou Oussouye ba côté Bignona am nañ fa ay gox-goxaan yoo xam ne am na téeméeri millimètre ak fukk ba téeméeri millimètre ak fanweer ak lu tegal donc taw bi mi ngi continué bu baax foofu penku bi tamit naka noonu bu ñu jógee nag ñu xool li gën a fës ci xibaaru ay bis bi ci wàllu météo yi ñu ngi xaar ay taw ñu ngi koy xaar ci bët saalum réew mi ak penku réew mi tàngaay bi nag boo xoolee wàññeeku na bu baax parce que fan yi tàngaay bi nga xam am nañ koy bët saalum réew mi wàññeeku na taw yi moo tax côté saalum bi tamit tàngaay bi xam na fa wàññeeku as lëf ñu xool nag niir yi ci ni muy demee ci Afrique sowu jant ay niir yaa ngi fi ba tey mais niir yu xaw a yem niir yoo xam ne daanaka indiwul taw mais niir yoo xam ne guusaay bu takku lay àndal ndax niir yi nga xam day indi ay taw mën nañ ko am ci côté Mali bi fii niir yi boo xoolee ñu ngi avancé ndànk di jëw ci Sénégal situation bu favorable mën naa am ay taw ci penk bi jëm ci bët saalum réew mi côté Guinée bi tam mi ngi am ay niir yi nga xam ne moo ko xoolee ni mooy lu vert li xaw a mboq tuuti mais bu Sénégal gi nag asamaan su lëndëm la ñu am ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy ay taw nañ ko xaar ci côté diggante Tambacounda Kédougou xaar ko ci côté Kolda Sédhiou ak Ziguinchor mën a wàlli ba côté Kaolack diggante Fatick ak Kaffrine foofu ab niis dañuy am niis bi nag mi ngi gën a takku ak ay wis ñu mën ko am diggante Bakel ak Matam fii nag foofu asamaan si na xaw a leer par yenn say léeg-léeg ñu gis biddéew yi léeg-léeg tamit mu am ay niir diggante Ndakaaru Thiès Diourbel ba côté Ndar ak Podor tàngaay guddi yi fa muy gën a tuute mooy Mbuur mu am ñaar fukki degré juróom-benn ñu am ko Ndakaaru ñaar fukki degré juróom-benn ñu am ko ci gox-goxaan yëpp diggante Ndar ak Podor ñaar fukki degré juróom-ñaar mooy tàngaay guddi bi gën a fës ñu am ko fële ca Matam digg réew mi nag ñaar fukki degré juróom ak ñaar fukki degré juróom-benn la ñuy am bu ñu demee ci bëccëg bi ñu xool tuuti temps bi nu muy dëddee tekkaaral bi ñu ngi koy am bu baax ci digg réew mi ak bët gànnaar réew mi diggante Ndakaaru Mbuur Fatick Kaolack ba côté Linguère Podor foofu yëpp asamaan su leer la ñuy am diggante Matam mais taw yi ñu ngi koy xaar ci bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou foofu nag tàngaay bi sax mooy fa lay gën a tuute ndax na am ñaar fukki degré juróom-ñeent ndax taw yi nga xam ne moom lañ fay am moo tax diggante Kolda ak Kédougou Tambacounda ba Bakel tam nañ fay xaar ay taw mais tàngaay bi nag fa mu gën a fësee mooy Podor mu am fanweer degré juróom-ñeent Ndakaaru am fanweer degré ñaar fanweer degré juróom ñu am ko ci gox-goxaan yu bëri donc boo la nga xoolee tekkaare bi kat taxaw na bu baax parce que fan yi ci bët gànnaar réew mi la mais dégg na ba ñëw nañ ba ci penku réew mi ak digg réew mi donc loolu la ñu amoon di leen ko jox di leen dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam